adina ji itam adina ji itam ngay dem daduna ma ngay dem daduna te daw munu ko jot te daw munu ko jot mu gën wuti mu gën la daddu loko gëna wuti mu gën la daddu yalla sunu borom nak yalla sunu borom nak lo jégué jégué lu jëm ci mom lo jégué jégué lu jëm ci mom jégué jégué lu ko upp mu jégué la lu ko upp mu ci dalay gatanu te dalay gatanu non jëm ci yalla nan jëm ci yalla ngay fatte lu baaxa baax mang koy fatte li bu baaxa baax sama bop la jikke te sama bop la jikke bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih lima wafaq al-khatim lima sabaq ماشي للحق بالحق بالهدي الى صراط مستقيم على آله حق قدره ومقداره أتي أفرج أمته صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم خادت الوجور والمسالم أنا يوسف سيرين سالم مباكي غيسوما كين دي خادت الوجور والمسالم خم نغي سيرين توبا مو بيند لولو واخني جامونو دينا ديكات دينا ام بنن ميلو بوماي اندي من خادم الرسول سيرين سالم كوكو مسا غيس don ko li ñi gëmul yalla sax nekkunu ay julit bu ma sa gis seigne saliwu am lu seen xol yek ñom lu nit saggan bu jotaayo ak mom kaddu ya am lu soppi ci mom ak lu def ci mom ta loko gëna jaxaso gëna yek yalla يا من تقلقت بالقران مجتهدا يا من تربي بلا صوت ولا جلد يا ولي سيرين ساليو سجيكو سال يور ملو وري يور تخواي بو كاوي موم سيرين ساليو امنا كوكاي تاغ كو خام داكاي تاغ با ياغ منكو ابن المشابه فاروق الهدى عمر في القول والفعل والاحكام والشيم نيما لا غيسيو سيرين ساليو سيدنا عمر ابن الخطاب داك غاي نورال سي اك ماندو
ak jikko ju rafet ak doxé mu sel bo xamné yalla defal nako yow serigne sel mu diko xamné nit momit fi magam yoyu jaar rek la jaar wutu serigne bi tok jotaay bo waye fessé ko del yakara lu mat fukki at ak juroom ñaar yo funu jaar jo be say melo da nga noné kula ñam xatu yakara w banne sang be yow la khalidul fatati ay borom le ni ma ngi tuub tuubal yalla sama borom war na jam bu ne war na jam sali wo gan lepp lo sen xana yuna sama ni ko fi am la jox moy sunu serigne tanan sante diko feccal serigne sali wo ni jom belana am kay no sal dar sunu serigne tanan sante diko fe jox na la lepp yam ci yow saliha bu am la do tul gesu yow saliha li lepp yow يا جرا ولو مباكي ما ويلا يا جرا يا كا تبيسيو يوجم واجو فكر لو مباكي او كرال خمسه باكو موي ديدي خام خام علي جانغا يو لو مانا ام دانو لا تيران ساندولين كي سي سالي وي كي تيرلي خمسه باكو موي ديدي خام خام علي جانغا يو لو مانا ام seigne saliw ñi binna salihat ya ñu wet ndax gisun kanu min non yow la nu min non seigne saliw do fekk fu ñu neewale bala ya koy taw badu ak ci ci jaar ñi dinu are te dinu yir seigne saliw buma len senu di taxaw nak len rek mo depp la yeen buma geso gisuma len nit dina depp dajje dajje ak yeen dama ngi gis top yeen man du kon ko bu wali bu lay yeen ma jeli dama ngi depp day bu ngeen depp dama ngi top yeen way bu ngeen depp dama ngi andi ko wani ko top ci yeen rek way du taggo mu لا bu ngeen mo fekke ngeen dem nak dama len di jëdal top ci yeen way duñ taggo mu lepp ñun ñi ñepp nak tabbe ñu ci biir lool ñeena du fekk lu yalla yaatal mu xatal ko yaq lo waxe ni yaq adi maam yaq ñeena dara lu yaq adi wala diina du ko def du joge ci mom mu and na ñepp jërëjëf ñu ngi leen di nuyu di leen sant bu baax serigne saliw dal la wax ni kuma rusta fek xel kom rusuma la tek ci loxoy serigne touba allah akbar kuma rusta fek dok rusuma la tek serigne saliw rek la yakar kenen ku ne ci lenen nekkal ci lenen ma dal bank serigne saliw barke serigne saliw barke ay barke lu la nek la ci serigne saliw lu la nek la lu la nek la de bambay sabay ci serigne saliw man saliw makke musuma don sa borom musuma don sa morom wajna wajna ature wajena gayma andal
xarnu bango dongom bu yalwan dal na ri taxan dongom bu yalwan dal na ri taxan cheikh salou mbake dara na ñoo daan seen jël yam doyna ñuru la ngay joy ñep na ngay joy ñu jaar ngay joy la jël ñu joy seen waja dem na otum ba day joy xeyam nga day joy ku ñu ko bax joy ku yu ga dem na te alquran ma am saaram yi wet na te alquran ma am saaram yi wet na